nee naa la bi koy dijjal ak bi koy rëyal ak bi koy guddal soo ko bëggee ci man ngay ñëw nee naa la maa koy dijjal ba mu dijj waaye maa koy guddal ba mu gudd nee naa la nga ngëbaat ci sama loxo la nekk nga roofaat mu des nga xaañaat man mii maa koy def man jeeg nee naa la te daw ma ci dara nee naa la bu fekkee dangaa bëgg bu gudd bu rëy bu mag bu neex ak musuwaar yi nga xamante ne ni moo koy neexal musuwaar yi nga xamante ne ni moo koy yàggal dana neex dana yàgg dana metti barki Seydina Muhammad maa ëpp doole maa gën a féete xale te maa leen ëpp fit kaa bi lan la xale yi dama leen a ëpp fit xale yi dama leen a gën a ñime loolu rek mooy problème bi moo tax fi mu toll ni jaayatuñu ñoo ngi jooy maire yu lax yaa ngi jooy paa yu lax yaa ngi jooy jaayatuñu jël naa ndoxu siti bi ci ñoom jël garabu émérite bi ci ñoom jël guddal rëyal bi xanaa maa am fit damay moroomu benn paa bu lax buy jaay produit anaconda maa ko moom sama yëf la bu ma ci dijjalul du dijj bu ma ci guddalul du gudd waaye bu ma yàggalul sëy bi du yàgg te sëy bu yàgg bi moo neex yëf yi daa war a yàgg yëf yi daa war a neex nee naa la tëyëx bi daa war a am doole waaye c'est ça sigil moo xam yow c'est ça foo jëlee produit yi yow ma bàyyi maa ngi sinap ngay jël li may sinap foo jëlee produit yi loolu laay laaj parce que non mais yaa ngi woon en direct produit yi laa bëgg nga xam foo ko jëlee produit yi maa koy defar man dama dagg bi dem defi formation nañ ma xaar ci yeneen ak yeneen man dama dagg bi dem defi formation li may def làmbatuma ko muy diw saabu produit forme amul lu ma ci làmbat sama xaalis laa jël sama propre moyen dem defi sama formation dagg sama billet. amul lu ma jaaxal xam nga xale yi dañuy tukki di wanewu di sinap fii man du ma wanewu taalibe Serigne Saliou laa du ma ngandalu du ma rëy du xale yi lépp lu ñuy def maa leen ko njëkk a def barki Serigne Saliou Mbacke ba may ubbi boutique boobu yoruñu boutique ba may voyage boobu voyage wuñu ku bees nga ci affaire yi loolu faaw nga leeral bees de parce que ñu bëri loolu lañ yaakaar de non bees wa nekkuma bees de ba may ubbi boutique ubbiwuñu boutique Covid bi laa teg sama boutique ci corona bi laa teg sama boutique daawaati géej xaw ma waaw corona bi laa teg sama boutique mais loolu yàgg na de te fekkoon na ma yor boutique bu yàgg ma tëj sama boutique ci corona bi Covid bi mais ba may voyage ñoom voyage wuñu ba may yor boutique boobu ñoom yoruñu boutique man du ma gan ci game bi de ba pare man damaa def formation nuróowuma ak ñoom bokkuma ak ñoom sax lu ñuy def jëlal exemple ci Waly Bambay yi bi muy jógee Bambay di ñëw fii kanam gi yëpp ay picc la woon benn powu saabu laa ko def maa dindi saabu picc yi nekkoon ci kanam gi yëpp barke Seydina Muhammad te Waly nee na jeexalu saabu ñaata fan la ko laal mu traité ko ci ay fan moom nii ki nga xam nga nit doo ko fenal mu toog waaw c'est vrai de Xadim waaw léegi nii toog de maanaam man dama def formation li may def dama ko man du ay dóor du dara man Serigne Saliou rek laa gëm Serigne Saliou rek laa yaakaar xalaatuma koo giñe ci ay caaxaan ndax lan alalu àdduna da koo jàpp lépp fi nga koy baax lépp da ngay dee ba ko fi maanaam dara jaralu ma may fen mais xam lu jaaxal nii waaw maanaam ni nga nan laa def nan laa def ba mën a defar produit moo jaaxal ñëpp waaw maanaam dama def formation mais lu tax nga taamu bëgg a di jël anaconda mais yow ma ci di jël anaconda man lépp laay def mais loolu mais damay jaay diw damay jaay saabu man damay jaay produit forme yi may jigéen ñi taat dama koy jaay damay jaay sipo huile oméga 3 yëpp laay jaay collagène yëpp dama koy jaay ba pare man damay defar ay crème yoo xam ne day ngandal taat waa kuy defar crème buy ngandal taat mën ta defar crème buy ngandal anaconda luy problème bi kuy rëyal taat ba mu rëy taat bu rëy ween bu rëy ku koy def waaw mënoo rëyal anaconda ci ñaata fan ngay rëyal taat ak anaconda ci ñaata fan traitement bi maanaam bu dee anaconda bi 3 pots yi moom mooy traitement bi premier jour fi nga diw lay taxaw nga gis nga gën di diw ngay gis séddit yi di génn muy màgg di développé am na ñoo xam ne seen yos yi dafa dellu maa leen dimbali am na ñoo xam bu ñu ma woowee docteur lañ may woowee ñu ma respecté moo tax ñi may saaga xale yi may saaga ay ree lañ ma def ñi dugg ci commentaire yi di saaga ay reetaan lañ ma def pourtant am na ay kilifa yoo xam ne aka ñu maa respecté loolu laa bëgg te affaire yi gars yi ñu ngi jënd affaire yi yaa ngi neex yow da ngay ñëw fii sama kër gis nga ne dañuy jaay lu neex c'est vrai lu neex loolu dañuy xëy di jaay jaaxal ba ngoon jot ba pare yemuñu fii kese am nañ Pikine am nañ Touba mais téléphone yi ni muy rëkkee nan nga koy dundee da ngay ñëw téléphone yi sonné Bamba mii day wuyu Waly mii day wuyu ñëppay wuyu téléphone yi day sonné ñëppay wuyu parce que Serigne Saliou yenn saa yi man li lay war ni man gaynde laa damay décroché ñetti téléphone wuyu parce que ñoom ñëpp bëgg luñ bëgg mais 5 livreurs yi nga jël 5 livreurs yi
mais da ngeen 5 di fay livreurs yi ne fii nga gis. waaw am na ñu nekk Pikine. am na ñu nekk Touba. waaw yamul ñu gaari fii ci buntu non waaw déedéet du ñooñu kese. yow da nga leen di fay weer wala client bi fayu ma leen weer ñoom xam seen bopp la ñuy liggéeyal man damay liggéey ak ñoom. mais ñoom ku ñu livré da nga leen fay gis nga. dañuy woote rek. woote nañ ñu may nag ban pare. waaw dañuy woote nañ ñu may ban pare. mais sa teint bii nga am macha allah nga jongo ma nag. sa produit moo la ko may wala. parce que tamit nit mënoo di jaay teint daan damay jaay teint bu rafet ba nopp sa teint leerul. loolu moom kenn mënu ko def man sama teint baax na. parce que li may jaay baax na. bërki démb damaa dem place di waa Sali mu naa maan yow ana say kénto ma ne ko dama ko bàyyi. maa lu garaaw yi xale yi am noonu man aw ma. tàllaata loxo ma gis ko c'est vrai de. di waa Sali ni ma sa saa foo bàyyi say kéntoo ma ne ko dama ko bàyyi kër gi maanaam nuróowuma ak ñoom ci dara. bokkuma ak ñoom. yow da ngay ñëw fii. ñëpp nga fiy fekk fu ne laa am ay clients. diaspora fu ne dama fa am ay clients. parce que li may jaay moo baax. mais nag kañ la ñuy xaar li may jaay moo efficace. parce que nit ñi tamit li def naa promo si kii bi rek si tabaski bi man dama respecté samay clients. dama leen di rëkkal ay promo tabaski bi rek def naa promo. xale yëpp daw yuuxu songu ma. xale yi mën lañ bëgg man la ñuy topp man lañ taamu. xale yi mën lañ bëgg barki Serigne Saliou góor ak jigéen. mag ak ndaw. suñ ko waxee suñ ko waxul man maa nekk seen biir xol. mais ni nga réservé sa bopp nag ba ñu ci baree ba ñiy jaay diw ñiy jaay sawo demoo dikko fi nga toggee fi dox macha allah secret bi lan la. waaw mooy secret bi mooy xam nga lan la. sa saa day liggéey. sa saa foowul caaxaanul. léegi laa koy wax sama statut. man ni leen bàyyi leen soo leen woowee sama assistante yi. naan da ngeen di waxtaan. man waxtaanuma ay puces commercial laa yor. ñii tamit damaa jël ndaw yu mel ni man yoo xamante ni dañoo am fulla comme man ni ma amee fulla. bañ naa ko ba man. mënumaa liggéeyee ku njaxlaful. mën naa liggéey ku amul fulla. man xam nga kan laa mën a liggéeyal. ki nga xamante ni dafa njaxlaf. ki nga xamante ne nii amul caaxaan. man am na livreur boo xam ne fii la daan fanaan sama kër dama ko dàq yaay booy la may woowee. dama ko dàq ndax day nelaw ba mu naaj. te man du ma nelaw ba mu naaj. ndaw bu bëggee dara day wàññi ay nelaw. man maa la ko wax. ndaw bu ci bëgg dara. di nga wàññi ay nelaw. fii la daan fanaan sama kër naa man yaa booy mais dama ko dàq. man livreur boo respecté wul heure dama lay dàq parce que man caaxaanuma. damay liggéey. yow man dama bëgg liggéey. man su may wax liggéey sax. da ngay gis si kanam sama kanam ni kii li muy wax daf ko ñor. parce que boo liggéeyu doo mën a mel ni nga war a mel. boo liggéey mënoo garder sa dignité. boo liggéey mënoo am fulla boo liggéey mënoo am fayda. parce que di nga maral nit taatam di nga wax nit lu dul dëgg pour bëgg lu ko neex. te man yàlla daa def dama naqari deret. Sasha am nga xaalis Sasha looy xaar pour investir ci leneen ñi gis la Sasha ci leneen. mais maa ngi investir mais yow li ngay liggéey yëpp doo ko wax sénégalais yi. mais ñamal ma ci nag. non non li ngay liggéey yëpp doo ko wax sénégalais yi nee naa la Sasha du koy wanewu. Sasha. ah. Sasha am nga xaalis de. maa ngi sant yàlla. Sasha li ma fekk fii nga koy teg nit ñi di ngay dundal gars yi. waaw pour ci koñ bi ñëw nga leen di dundal lekk naan. sa kër yi nga def ko ni daral ku nekk ñëw loolu mbégte la. loolu moom chaque jour ngeen ma koy laaj di ma ko laaj loolu mbégte mi la rek mbégte mi moo yaatu. ñaari frigo laa yor damay rey xar dugal ci frigo yi. il faut jëlee xaalis ginaar yi day dàqe. man sama kër gu ndaw la te damay togg ay 8 ginaar. mbégte mi la loolu man noonu laa mel loolu nee naa la loolu mooy dundal sama xol. giñ naa ko ci Serigne Saliou man balaa maa am lu ma neex fruit bi di jalaañoo boisson bi di jalaañoo. reer bi di gos man looloo mooy dundal ba pare du ma yokk togg bugguma yàpp nag. dana màggal. naar laa yàpp xar laa bëgg. mais te li may lekk laay jox. tey li ma fi beneen affaire la. yàpp xar laay jox nit ñi man loolu laa bëgg. aw ma xaalis nag mais maa ngi sant am naa ay weccet. nit nag nekkul lépp looy liggéey rek da nga koy fésal. chaque jour man leen Sasha taalibe Serigne Saliou la du wanewu mais man maa ngi ci yeneen ak yeneen. man maa ngi ci yeneen i business yoo xam ne fésaluma ko nit du lépp ngay fésal. man xale laa damaa nekk ci yoon. bu fekkee damaa fésal lépp dañuy gor samay tànk dañ may cat. cat baaxul te cat baaxul xanaa xamoo fii cat bu rayul semmal bàyyi ma rek ma yemale si wane sama guddal yeeg rëyal yi ak sama diw yeeg sama saabu yeneen yi bàyyi ma koy def ci suuf loolu kot laa ciy def. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.